Makarai final poids lourd. Awal kat demi-final ketingga Kot ada awal. Buka ganyau. Dari Rubenat besar. Champion Ajma. Agiaroba. Darah boleh korbin Ajma nama Hurgan. Kohenagar. Aja ya. Final poids léger. Yaro Ba Air bu ndaw. Air bu ndaw ndeysaan ak Yaro Ba ñaari xale yi nga xamantene ku ci daan champion nga waaye ku ci daan aussi tu n'as pas de mérité parce que yow tam champion nga. ñu nekk ñaari xale yi mën a bëre. Wow. Yaro bahe babi kampuda. Piane kampuda nyomne. Kampuda. Final kualede. Oh. Chemnenga sadenge. Mbaisan. Yaro ba Erdo. Wow. Yaro ba Erdo. Ara honya mo fa ba saya apa apa wow Yaro ba Erdo Yaro ba Husna Erdo bahe fami kampuda de kejamne range ñetti adan sar bah fami afolan kanimana ba wow babat bi nga xam ne ñaari promoteur yu ndaw ñoo ko teg ndeysaan ay jeunes yu am jom masha Allah tax la dam boobu fa lay kontaan ndeysaan doone pura defana git ay Kot ada Pak Awa karo kandidat dulu. Ande nya desa. Oh, tegana jafana. Oh. Kadek tenan. Kemana sanke beli jate? Arya yang mana? Arya yang mana? Boleh kita amagu. Arya len home. Wow, pembawaan itu mana? Wah, kita besar nama mungkin sampai. Oh, bisa. Oh. Ajma mungkin jadi pembinaan. Wow.
anam kay gewe boy jangandi jaga jauh jarak dulu bisa berjalan agak jangan jauh jangan refleks jangan berjam keluar video Lezat TV yang dijadi lagi wow kalau itu nanya masalah dole wata tamit boleh rasu anak de boleh ka kadang burasu ane ga sonan de maa sant yàlla bu baax di julli ci yonante bi sant sama ñaari waajur di leen ñaanal fuñ jëm ganal leen fiñ jóge maa leen di sant bu baax ndax lépp ñoom la di leen bëgge yéen murit tamit yéen kenn amul seen fay ñu ngi leen di bëgge bu baax di bëgge ñi fi teew tamit ndax lambu ji am na ay nit am na ay mbër di ñaan yàlla mu yegg ak jaamu quoi ndax lii nii yëpp jaamu la quoi woote ñu wuy si la rek moom kontaante la barki yàlla di bëgge ñoom Zil ak ñoom Ibra la waa ak Thierno maa leen di bëgge bu baax di leen ziar ndaxte yëg daa foor quoi ndax aw ma seen fay aw ma li ma leen defal li nga xam ne tamit man naa fay yëg-yëg bi quoi parce que yëg-yëg dafa foor quoi billaahi maa leen di bëgge bu baax di leen ziar te yaakaar naa lambu ji moom ku fi ñëw rek xam na ne nit ñi ñëw nan mbëri bëre si nañ kon lépp sant yàlla quoi di leen bëgge bu baax di leen ziar. macha allah. champion nga ñëw nga ànd ak aussi say mbokk ànd ak say xarit en tant que aussi un grand champion xale yi nga xamante ne ñoom nga àndal tey ñi nekk say morom ñi nekk say xarit ñi nekk say rak loolu aussi lan ngay ñuy wax ci ñooñu. waaw di kontaan si ñoom rek comme li ma la wax léegi yëg-yëg moo fort quoi parce que ñoom tamit bu amoon nu ma mel ak ñoom duñ ñëw fii taxaw am ak man parce que nit moom li ngay wone rek moom la nit ñi di jëfee ak yow di kontaan si ñoom bu baax a baax aw ma ñeneen ñu dul ñoom parce que ñoom ñoo ñuy topp quoi ci luñ nekk moom dañ koy bëgg a xam si lu ñuy dox dañ koy bëgg a xam kon lépp lu ñuy def tamit dañ leen koy wax quoi. lépp sant yàlla daal ñun daal ñu ngi fi di sant yàlla bu baax bilaahi. waaw yaakaar naa yaa ngi ci lamb ji yaakaar naa Ngoundiane
am na ay lamb yu bëri yi nga xamante ne gars yi ñu ngi koy teg ñu bëggoon xam rek naka ngay waajale yaakaar naa parce que tabaski bi yéen poids lourds yi yaakaar naa soxla nañ leen te promoteur yaakaar naa ñu ngi wax seen combat ndax gars yi ñu ngi coow ñu bëggoon xam rek yow sa position ci lamb ji au côté de Ngoundiane ndax yow vraiment su la neexoon sax doo too bëre Ngoundiane waaye aussi bokk na si pour nga mën a bégal aussi ñi nga xamante ne ñooy supporters yi mu mel ni am na combat yi nga xamante ne ñu ngi koy teg yan combat la doon ak ñan ñooy sa adversaire yi nga xamante ne vraiment yaakaar naa waaw di kontaan rek di la wax ne comme question bi ma questionné nii daa bëri lu muy ñëw te daa am yoo xam ne boo fa tolloo tamit boo waxul rek nit ñi duñ comprendre duñ wax ndax man moom nit laa te dañ may wax defal rek ma def ndax yoruma sam boobu gidewuma sam boobu nit ñoo nekk sama ginnaaw di ma wax lii ngay def wala lii ngay dune wala lii la te bu ma sañoon tamit combat day am suba mais nit daal looy mënti def daal da ngay dem ak say conseil ak ñi nga war a sëkkal parce que man bu doon ay combat la rek moom kon am naa ko bu yàgg mais daa am ñu nekk sama ginnaaw am na ñoo xam ne daal man pour ma am fii combat gënalu leen quoi pour ma wax dëgg bi rek ndax booy ñii barki Alaaji Baara buñ toogee fii boobu ba léegi dama xam ne bu ma waxul ñoom dañuy wax to amaana dañuy juyoo si cadeau te parce que nit moom dangay wax li nekk si yow nga bañ a wax la nga xam ne tamit nit ñi dañ koy gisee feneen wala leneen te du dara ndax nit moom yaay xool lii la arrangé rek nga def ko te man tamit dama nekk nit koo xam ne ndaw la booy dañ mooy topp di son ci man te loolu xam naa ne barke Serigne Bamba bëgg nañ ko bu baax te man xam naa ko mais nit moom ndigal ngay demee rek barke Serigne Touba ndigal la ñuy demee du question ay leneen ak leneen nag mais ndigal la rek ñuy wooyee ndigal boobu nag te buñ sañoon tamit promoteur comme ñoom Ousseynou ñu tegal ñu ci combat Dakar bu baax bilaahi Ousseynou war nañoo gëstu bu baax war nañoo gëstu bu baax tegal ñu ci journée mi bu baax barke Serigne Bamba ma ciy lancé aussi on appelle à waa Mbousnakh production Ousseynou yaakaar naa di nga dégg kaddu yi nga xamante ne Bleu Blanc wax na ko mu nekk un champion bi nga xamante ne yaakaar naa bari na mbooloo trop te yaakaar naa lamb ji ci année bi am na li mu commencé di def ci aussi lutte avec symbole lutte symbole bi kon donc tey waa Ngoundiane soxla nañ ko aussi pour ñu yóbbu ko stade kon waa Mbousnakh production te loolu yaakaar naa Ousseynou yaa ngi ñuy seetaan xam naa di nga mën a taxaw si loolu bu baax a baax waaye Bleu xale yi nga xamante ne say rakk lañ ñu ñëw fii aussi ñu tudde la lamb ji tey xale yi nga leen di seetaan lan lay def ci yow ak boo amoon ay conseils yi nga xamante ne jox nga ko mën nga koo jox xale yi lan lay doon. non lamb moom bëre rek ndax ñun ñi yëpp ci lii lañ njëkkee quoi dañ doon bëre ba bët set barke Serigne boobu man def naa ko lu dul benn di ñaar bëre ba bët set billaahi kon lii nii moom jàngat la rek ndax nit moom li nga jàng rek moom ngay tari ndax affaire yi moom loolu la quoi nañ ci nekk rek yàlla baax na ku mu nekk war segam nag yàlla def nga jël ko yàlla na mu jég la mu doon ay drapeau ci kanam. Macha Allah. ana ban aussi dernier mot ngay jox xale yi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan ak sa mbokku fans yi nga xamante ne bu ñu sañoon tey nga am grand combat fii Ngoundiane. waaw loolu la rek parce que comme li ma la wax léegi rek bëgg-bëgg dafa fort te bëgg daa métti parce que ñun xam nañ li ci nekk bu baax xam nañ li nekk ci bëgg bu baax mais lépp sant yàlla rek ndax lamb moom yemul fii kese te ñun moom dañuy représenté Ngoundiane bu baax. parce que ñun moom tout le temps boo déggee Bleu Blanc bu Ngoundiane ngay dégg kon am na yoo xam ne moom ay détails la rek te ñun suñ bot moom fuñ ko teg du fii buñ sanoon day gën a yaatu bu baax a baax sax te yàlla mën na ko li ci kanam moom rawi li bot incha allahu rabbi day gën a leer bu baax a baax sax nañ ñaan rek gan ñoo dooleel bu baax a baax di bëggee waa Ngoundiane Dior fu ma dëkk bu baax parce que Serigne Bamba xam naa booy bi bu baax amuñu sago si man yàlla xam na loolu di leen ñaanal bu baax a baax. est-ce que yow pare nga pour tabaski buñ la joxe combat mën nga ko da nga jël. yow xanaa yow déggoo sama wax ji wala. waaw tabaski bi laa am nga tabaski 2 mois moo si des.
non fu mu ne nii moom man dama pare pour compétir moom. dama pare pour compétir waaw. man moom dama pare pour compétir moom incha allah. jërëjëf champion xam naa promoteurs yi aussi dinañ la dégg kon mbokk yi xaaral ñu bàyyee ba si kanam ci remise di trophée bi ku gagné aussi yaakaar naa Bleu Blanc moo lay jox li nga xamante ne moom mooy sa trophée ak li nga xamante ne moom nga war a am kon xaaral ñu jël demi-finale ya quart de finale yi ñu continuer Sëñ Fallou. waaw. kookoy Bleu Blanc ndeysaan moo doon wax noonu.